acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan Rep Info ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi Pikine journée Dioufy production le 1er décembre arène nationale muy combat bu am solo ndax nee naa la di grand combat bi rek kuñ ci toftal ngay xale rek dama naan sa avenir baax na ëllëg ndax maa daan ci bésu ki nga xamante ne ni mooy Laye Bruce Lee numéro 2 wala ki nga xam ne mooy vite fait nga xam ne moom la ñuy wax vite fait c'est bien fait Mor Diouf tëgg ci xale yu am solo yu dugg Pikine boo nee Ama nag xel yi day dem ci Ama Baldé mais xale bu gën a saf Ama Baldé mu ngi ci biir Pikine ca gars yi bàyyiwuñu ko xel muy révélation boo xam ne mu ngi ñëw mais fi lay jaare di bëggee Serigne Baaxu Mbàkke borom léppay baax borom Medina waaye du ma fàtte Serigne Khadim Kan borom xalima bi nee naa la moom lu mu xaatimul baaxul mbër yi bàyyi leen ko xel mara bu mag la ci réew mi lu mu xaatimul baaxul du wax luy dañ xalimaam du laal suuf bébé Ama maa ngi laa ziar. jaara ñu ngi lay ziar bu wér. la jox sa wàccuwaay. di nuyu sama gaay yi ma dend ak nii su mel ne ñoom Grand Laye ñoom Dia ñoom Tafa ak ñeneen ñoom Pape Thiam su mel ne Cheikh Mbacke ñeneen ak ñeneen sama boy yi yëpp. di leen ziar bu wér a wér a wér di nuyu waa koñ bi yëpp nag. combat. boo xamante ne yaa ngi bëggee gis nga Ama maa ngi lay nuyu. di la ziar. combat bi biñ la ko joxee lan moo tax nga jël ko est-ce que xam nga booy bi nga am. daa nekk si yoon bi rek moo tax ndax ñun moom lijjanti wuñ ko. pour. bàyyiwuñ ko xel si yoon bi lañ ko fekk. waa ndax lan lool. dañ koy àndale rek jàll. nga fekk ko ci yoon bi mu def ay preuve am ci làmb. non defagul loo xam te ni defuñu ko fi. yow mi làmb boolewuñu sax. merci beaucoup moom nee na làmb boolewu leen nga ne làmb boolewu leen lan moo tax làmb boolewu leen. maa ko raw si combat du ma moroomam ci benn côté. ñoo ko dàq bëri fuuf. ah. ñoo ko dàq bëri. nga ne yaa ko raw ci combat. yaa ko dàq bëri. waaw foo teg loolu. si gëm-gëm si lépp man ñi dañ maa yónni yaa xamte ma taxawaalu waruma si benn côté gars yi dañ maa yónni yaa xam taxawaalu waruma si benn côté. kon maanaam yow bu ma la déggee dafa mel ni dangaa mel ni ku nawloo wut Boy Ndiaye. non góor kenn du ko xeeb. jox nañ ko cëram. champion la. mais ñun. lu nekk si ñun la ñuy wax suñu gëm-gëm. loolu kese la de. nee na masoon ngeen a këpp reer di ngeen këppaat reer le 1er décembre du ngeen noos. incha allahu rabbi dañuy noos ñëw fii nii ci kàttanu yàlla suñu borom. te jàpp nga ne yow da ngay noos. non ñun moom lañ ñu xamee noos googu lañ ñu xamee heure buñ duggee biir arène nationale def ko. nee na amoo mbër mu mag mooy contacté nga bàyyi loolu xel. loolu ay waxam la ñu ngi ziar tamit suñ champion yi ku si mel ne Ambroise kooku ku ko xamul dégg nga ko. seen écurie ba daj amul kenn ku ko fa gën a doon champion. moom Ambroise waaw ñu ngi préparé kalaam. doomu Pikine bi sama xarit bi Ibo gaay ak yeneen yi kon kooku xam nga ni kooku du mbëru coomo. di ko ziar di ko ñaanal mu génne point yu baax yàlla bu mu si am defet ci barkeb Cheikhul Khadim jaago or boobu noonu nekk nit koo xam te ni macha allah ay ñoom déranger bu Pikine ay ñoom général ay ñoom tonton ay ñoom Papa Balde 2 kon kooku noonu bu ne suñu écurie amul champion day wax lu ko neex booy ay ñoom fils de Mbaye Guèye ak ñeneen ak gars yëpp a ngi fa ñëpp a ngi fa ñoom saf saapu. maanaam yow nee na bi ngay jël avance bi dangaa jaaxle mais boo tàggoon say mbokku dëgg bu la moor fëggee nga ne ko parcelle doy na. dal si ban côté man moom laaj ko ba may jël avance bi waxoon naa ko waxaat dinaa ko waxaat làmb boolewuñu damaa toog gëj a bëre jël avance am fajoo ko te incha allahu rabi dinaa ko daan si kàttanu yàlla. dangaa toog gëj a bëre mais làmb boolewuñu fenn. nga ne dangaa toog gëj a bëre jël avance am fajoo ko. mooy xam nga fii nii gars yi war a bëree ak yow duñ la jël. ndax la. ñoom ñoo ko xam lu ñuy daw. ñoom ñoo xam lu ñuy daw. ay ñoom Bib Diop yii nii gars yëpp ñun ñëpp ay morom lañ. Bib Diop ñii nii ñun ñëpp ay morom lañ. Bib Diop. billaay ëpp ñu doole. daa waa teel micro bi mbër Bib Diop laa dégg de wala da ngaa Diop. Bib Diop benn mu yëmbal. gars yi laa la wax ay ñoom kiriku gars yi yëpp ñoom baari yii nii gars yëpp laa wax du ma seen morom billaay wallaay. Grand Yoff nga do gàdde baari. Marcel. waa Grand Yoff musuñu ñoo yeb te duñu yeb. dina fa jënat
am naa lu ma ko def. mbër tee nga xaar ba génn ci avance bi nga lekk ba pare doog a tànnaas yow Bib Diop ñaata combat la def yow. maanaam bis ba moo jotagul. maanaam yow su ma la déggee. ay xam nga lan la ay ndaba lañ leen di jox mais maanaam seen morom yi booy tàng jël yi ñoom xamante nañ bu baax ñun làmb ji ñun dofuñu de xamante nañ bu baax. kon yow maanaam Boy Ndiaye arbitre soufflé ko fi bàyyi yow xaar nañ ci yow samp jaaga am Diop joxal Ndiaye yaa ko fa am. non kooku du ko def loolu du ko def. Boy Ndiaye xeex rek lañ ko soxla si combat. loolu du ko def gars yi dañ ne ma soxlawuñ ay bëree soxlawuñ demal nga tey la fa sa bakkan xeex ñibbi si waat. booy bu ñuy yab nga naan tayle sa bakkan yow mbay guy gi fii la ne tayle dem ñu kii ko mën a ndam nga naan ay tayle. man bu ma waxal ñooñu waaye yow da ngaa fa yow sañ ngaa tayle sa bakkan samp jaaga yow ci suuru lamb ji am Diop joxal Ndiaye dóorante gan gi. si moom la des. bu la woowee ci bëre di nga bëre. déggoo ma de. ku mun bëre mooy woote ci bëre soxna si. moom laa la wax moom. man nag daa mel ni maa ngi doon xam naa mooy woote bëre. maanaam ku mën a bëre mooy woote bëre. ku mënut bëre. woote bëre. billaahi. xanaa yow yaay signal. man lu ma koy loolu ne ko laaj ne yaay signal bi xanaa. mu ngi lay dégg kay man kay du may yóbbante bi kay da koy déggal boppam. kon jeex na daal. nga ne maanaam yow. biir géew ko du fa taxaw de. si ginnaaw saako yi lay dem taxaw. maanaam maa la ko wax. yow dañ laa déey wala dangaa toog may naan café kaas bi nice café gi neex tax ngay. waaw fii café fii mooy baaru laay. baaru laay daal boo ñëwee bu kër gi seddee da ngeen di wax lu leen neex. noonu. mais est-ce que yaa ngi bàyyi xel le premier. arène nationale ba arbitre yi kese des ak yéen ñaar. premier luñ siy bàyyi xel ñun buñ namee tiit tekki suñu ngeem wallaahi azim ñun buñ naree tiit tekki suñu ngeem. yëpp yàlla la. tiit yëpp yàlla la. doo xool ndarata. tiit yëpp yàlla la de. nee na doo bëre doo xeex ambiance nag Pikine la sa baax ndax yéen da ngeen a bëri ay comédien nee na nga indi comédien bi. billaahi ñun maanaam ñun Pikine bañ na ko mbër fii ni Pikine seul ngay dégg mbër génnee fi ñu ne Pikine la gars yi di ko moytoog di ko bàyyi xel fii Pikine kese yàlla xam na ko yow yaa ngi si làmb yow xam nga loolu noonu stade bii nii mbëru Pikine bu fi dugg nga ne Pikine laa jógee gars yi dañ lay bàyyi xel ndax xam nga bu baax bu dee fit jom fulla fayda bëre fii la fekk baax kon Boy Ndiaye ñun amul luñ ñu jaaxal day nekk si média bi di talaxu ay niiw ak naag tapet ngaak ay pata ngaak. waaw nee na pata nga de. ci ginnaaw écran bi la koy déggoo ma de pata bi dina ko duma dina ko daan. nee na pata nga de. pata bi dina ko duma dina ko daan. ah. pata bi dina ko duma dina ko daan. pata bi dina ko. mais la jaakaaroo ñun naan dimbali ma doflu rek. ñëwal lii fii nga jaakaaroo ñun. dimbali ma jël taxi. mooy nekk fii di doflu. xooñ ceeb bu ñor a koy def. gars yi dañoo xooñ ba ñuul. taxaw dëgër xam nga taxaw dëgër. taxaw dëgër yow taxawal la yow. maanaam moom na taxaw rek. na taxaw rek ngeen ko sant. na taxaw yéen bu taxawee loo leen di def. bu taxawee gis lu mës a gis. comme ça veut dire que. lu ko yéem miracle mu soo ko dégg socière karamba. men na ma. déggoo loolu yow karamba la socière. ma la xooloon kii rek. mi ngi nii. xool jomme ceeb bi tali bi. day doflu rek. waaye. billaay keroog bu muy jël taxi bu muy jël taxi daa tiit. le grand bi la rawoon naa ko jëlal ma taxi. Boy Ndiaye xam waaw mais man waaw mais. xam na pale bu baax a baax. non xamee na pale bi. ajal xamee na pale bi nii donc sax bu baax a baax ci ginnaaw écran bi lay toog di wax rek maa ngi moom xamante nañ. nekk borom pale bi. fàtte mu ko de. non mu ngi keroog dama ko tënk ba muy daw di jël taxi. booy dañ ko naroon defaral bagage maa leen bàyyi leen ko. wax déet mais yéen moomu leen fi am na droit ñëw fi. xam nga la mooy problème bi. maam sa moromu góor yow. ak bii xamee na ko li Boy Ndiaye moom Kolbe moo dafa laajee dafa dugg ci lu mu xamul lii moom moo ko moom. nee naa la ñun maanaam Boy Ndiaye bu ñu soxla woon dara biir këram Pikine lay fanaan si. yéen lan ngeen bokk ak waa jàmm gën nii di def di menacé waate di xoqatal nit ñi yéen lan ngeen di xoqatalaate xanaa mbir mi du lamb rek. maanaam bandi dëgg du wax. bandi dëgg du wax. bandi dëgg dafay jëf. ñun bis
am ak ñun bis ku ne di nga xam ne ñun ay bandi lañ yéen gi amuñu temps nekk fi naan lii lañ lay def lee lañ lay def Boy Dia bis bu ñu ko waxoon li ñu ko war a def lépp dafay daw kon day delloo Mor Diouf avance bi déggoo lu ma la wax keroog jéem na ko delloo jéem na ko delloo Mor dafa ko doon làq laa la wax mais Mor ci boppam dafa mujjee daw promoteur Mor ci boppam laa la wax bi mu ñu gisee dafa mujjee daw waa léegi yéen ñëpp loolu leen fa doon wuti xanaa du mbër mee doon gisante yéen amagu ngeen face à face di xeex nii di nanguy balee ki kol ak affaire yooyu soxna si ñun bu ñu waroon bëreeg yow sa waa koñ sax duñ nekk ci jàmm faaw làmb ji jeex ah waaye yàlla dogal na journaliste kon Boy Dia waa koñ bi ñoo nekk ci jàmm Boy Dia nee naa ñun bu ñu soxla dara këram fii lay fanaan si Pikine barki moom Serap Fall bu ñu soxla sama dara këram man yàlla daa dogal sama jëkkër du bëri xamee na bale bu baax a baax a baax lii la ko seraan de xamee na bale bu baax a baax a baax te li ma ko waxoon moom moo ma njëkk a woo ni yéen démb laa leen woo moom mu woo ma démb ma ne ko yéen laay jëli mu ne ma noonu naa ko jëli ba pare ndax day génn ma ne ko yéen ñaar ñëpp laay jël demul fenn tey jii ci kàttanu yàlla da ngeen di wax ma monté bala maa yegg ci moom mu dugg mu wax ma delloo leen demul fenn Boy Dia boo njëkkoo yoon ñun du wax pour la du wax pour la Boy Dia dafa am suñu faiblesse maanaam boo bëggee dégg dëgg billahi wallahi moo leen xool rek ay Mbaye Ndiaye dafa am suñu faiblesse laa la wax ñemewul suñu xool dañoo mën a liggéey mais waxoo Boy Ndiaye de noonu nga lu ma la wax ay Mbaye Ndiaye laa la wax te boo xafee léegi ma àgg ci turu papa ak yaay dañoo mën a lii lamb kasa la kat daa jar wër turu yaay ak baay gën leen ci li ngeen nekk ngeen di torturé xale bi yéen tamit ni ngeen ko xamee la leen xamee ñun dañuy bëre de ñun foowuñu ah dañuy bëre de lamb quoi nee naa la Boy Dia ñun bu ñu soxla woon dara biir këram Pikine lay fanaan si xam na bu baax a baax a baax a baax wax la nag maanaam waxoo leen ko waxi dof daal waxi nit ngeen ko wax olof la ko làkk ay olof la ko làkk Boy Dia xam na borom bale bi de borom bale baa ngi nii parce que dama koy dugg di génn fu ma neex laay dugg aw ma sens intérieur yow kii lu mu bokk ak Sa Touba maa ko gën a garaaw sax daa fos dek fu ma neex laay dugg daa fos dek mais kii fu ma neex laay dugg dégg nga mën la bandi dëgg du wax bandi du wax de bandi mooy ay borom teg bale fi naan ay damay def lii déedéet billaahi bandi dëgg boo ko nee jàkk da nga xam ne kii bandi la Pikine amul ragal wala jibi dëgg ñun buñ naree jël góor di am lenn lu ñu sóoraal ci moom yàlla mu ma tiim xam ne dañuy dem syndicat ba leen di for ay xaalis ci mango parce que fii ku juddoo Pikine ku ne xam ne buuju yaa ngi dégg kon suñu moroomu góor bu ñu jëlee amul lenn lu ñu koy yërëmee moom comme dafa mën a xeex maanaam su ma la déggee góor du yërëm góor moom nee na dafa mën a dafa xeex mbër laa dégg mu di ko wax góor du yërëm góor arrêt ba mel moom dafa ne dafa mën a xeex arrêt ba mel soxna si amul arrêt Boy Dia dafa ne dafa mën a xeex ay daw rek bu ko neexee moom bu ko neexee na teg reliquat ma teg sama reliquat ñu fight maag moom su ma ko dóoree mu daanu mbaa ma dóor ma daanu ma jug ñu bëriwaat mbaa yéen a ngi bàyyi xel vaar waaw yow ñun dañoo ragal vaar ñun duñ dugg vaar yow VAR fii la nga soxna créé si fan lañ dëkk Pikine lañ dëkk fii la nga defaree jàkkee sangu suul moo nekk nii armée yi nekk suñu ginnaaw kon amul lan loo xamante ne lu ñuy bàyyi xel la ñun foo tourné rek néew ngay jàkkaar loolu Boy Dia daa dugg ci lu mu xamul ñu ngi tabax yu bees su xamee moom la Boy Dia bi ma soxla woon dara këram maa ngi koy waxaat xam naa ne maa la koy wax bàyyi woo xel mais bu ma soxla woon dara këram bu ñu mën a woon dara na fanaan si këram fii lay fanaan si Pikine barki alxuraan waa déet yow loolu foo ko teg dama koo xam yow da ngay man jinne góor bu nemewul a wala da ngay malaaka wala loo doon ba na dugg seen biir kër jël fa dara mu fanaan sañ-sañ bi Pikine la sañ-sañ góor bu ñemewul a jàkkaarloo ak man ci bët xulli ma ci bët wax ma li nga may wax non non signature ak yow man jàkkaarloo naa ak moom non dama ne yow Boy signature Dia ak xanaa yow seeraanoo suñu jàkkaarloo bi muy wax nii rek la doon def waa mais du yàq moom dañuy kaf rek mbër mi lañ seqal dañuy kaf rek mbër mooy ñun ñooy mbër Boy Dia bi mu wàccee suuf liñ ko wax wala liñ ko def du la ko wax de du la ko wax de Boy Dia yéen ñaan leen yàlla mu ñëw bëre sax man damay ragal mu taw sax ah loolu la ñuy ñaan yàlla parce que maa ngi dégg mu ngi doon delloo avance mais Boy Dia bu delloo woon avance la non yéen ay wax rek mais Boy Boy Dia Ndiaye bu ko delloo woon ba delloo promoteur bi jëlaat ko dinañ ko fekk ba biir këram yóbbu ko indi ko arène nationale mu bëre dañ koy daan ba mu daan du nee na daf ñuy dóor mu daanu moom na dëggal loolu Boy Dia ñoo ko mais loolu la wax ne na yéen bu arbitre soufflé pare ngeen wàcc ngeen ndax da leen di dóor ngeen daanu Boy Ndiaye moom fu mu teg loolu ñun bëriwuñu dañuy xeex si. xam nga làmb lan la soxna si li ngeen di wax lii lépp ay bataille psychologique la rek xeex si wu leen lu fi am la ñuy wax dañuy xeex moom moo nekk ci bataille psychologique dañoo ñëw pour jihaat si billaahi moo nekk ci bataille psychologique de ah barke Bamba rewa Boy Ndiaye moom moo nekk ci bataille psychologique newuñu fii di neexal benn góor buñ namee neexal góor ñu dem ubal suñu yaajee ne ay fourneeg wala di ko dem toogali ji yàlla xam na loolu noonu foo taxuñu ñu dem ci biir arène ba yàlla xam na ko te le premier incha allah la gars yi yëpp di xam ne kan mooy fils de Ama kon maanaam su ma la déggee fils de Ama am na foo teg sa bët fudul ci Boy Ndiaye foofu la yàgg teg sa nekkatuñu mais ren incha allahu rabi damaa bëgg a ñëw confirmer ñëpp ni man champion laa champion incha allah laay dooni si kàttanu yàlla suñu borom loolu man maa ko ñëw décider
yàlla xam na loolu incha allah journée le 1er décembre bi la ñuy xam yaay ñuy kan commencé la ñuy nangu maanaam ñi nangoo doon ci la ñuy nangu. très bien ok. def naa 4 combats 4 victoire waaw loolu fekke naa incha loolu. allahu rabi laa la wax jàppee ma ko 4 combats 4 victoire sama premier combat ngi nii dinaa ko yen lu ko góor musta yen billaahi wallaahi yàlla suñu borom mboole rek ah. lii man maa la ko wax dinaa ko yen lu ko góor musta yen moom Boy Ndiaye moom Boy Ndiaye parcelle lay bàyyeekoo. lu ma koy ñaan laa la wax dina Soxna taxaw si parcelle amul parcelle amul Parcelle lay bàyyeekoo. parcelle bëgg ngeen dëkk bëgg ñun ginnaawu Talfa. benn mbër bu ñeme rek ginnaawu Goro Sock. ginnaawu Modou Lo. la fa nekk nag nga ne. loolu garaawul lu ko góor du yan. loolu garaawul ñun ñu ngi fii nii suñu Pikine la ñu am fi la ñuy tiitaroo fi la ñuy sagoo yàlla xam na loolu noonu incha allahu rabi dinaa ko yen lu ko góor musta yen ci kàttanu yàlla suñu borom le 1er looy wax promoteur bi tëgg làmb ji. non Mor Diouf moom amuma dara lu ma koy wax incha allahu rabi dina kontaan ci man boog man si man dina kontaan maanaam mën bu dee nañoo ambiance bu dee stade bu fees bu dee bëre waxuma la ak moom de mais képp kuy seetaan si di nga bëgg ci kàttanu yàlla suñu borom kon maanaam combat boobu gars yi mën nañ koo def combat de l'année. déggoo ma de mun incha allahu rabi man sama combat ren gii nii xaw ma nag gars yi di wax lu leen neex mais lamb du ko dàq le 1er décembre. ci kàttanu yàlla suñu borom ci kaw nag mu dëggal boppam toujours loolu laay wax ci kaw mu dëggal boppam. maanaam yow tey bu ñëwee téye boppam fii taxaw naan. tey bu ñëwee téye boppam yow looy def. moom taxaw na dama lay duma dama lay dóor nga daanoog lu nekk mu wax. waaw bu bés baa bu ñëwee bu deful dara taxaw di la déglu looy def yow. man ñu ma bëreeg ñëpp man kenn ñoom ñëpp a ñëw taxaw noonu di ma seetaan man xaw ma loolu noonu man dama la fay jëlee dem seeti ji leneen waaw. maanaam taxawee naan ay damay dégloo ak nii weeg naa. ba xam li ngay indi lu ma koy wax. bu ma léemoo ba def lu may def. 1 minute moo ko fa ba. ah. 1 minute moo ko daa fa ba. bëri ci moom sax. ca Balla Gaye lañ ko daan dégg de. 1 minute laa moo ko fa ba. waa Ndiaye daa xamul su lu mu. ca Balla Gaye lañ ko daan dégg. gaa ko soxla 1 minute moo ko fa ba ma xoolal tëmbal ko si biir tribune bi. ca Balla Gaye lañ ko daan tribune bi laa koy tëmbal amatul léegi sax. déggoom rek gars yi dañ ko faa soxla de man soxlawu ma ko gaa yi ko soxla si biir tribune bi. maanaam teg jeexal la daal su ma la déggee. teg jeexal mel na ku fa deseetul dara. ah nee na de teg jeexal la. ñun tegaguñ sax bay jeexal. non moom xam nañ ne amu fa dara tegaguñ bay jeexal. ci biir Boy combat. Ndiaye ne ko ci bàyyi tegaguñ ne ko bay bàyyi jeexal. yónnee bi te ñëwal boppam. Billaahi. moom lañ soxla ñun soxlawuñu kenn ku muy yónni mu ñu topp. yéen da ngeen di yónnee kat ndax yow mi yaa ngi nii da ngay yónnee. barki alxuraan moom wallaahi yaa ne da nga yónneewul baa di ñu wax yaay. Eh, moo ko moom kii moo ko jël kii ñun yónnee wuñ. ci moom la nga nangoo ci moom la nga nangoo. nice noonu la demee superman mais ñun luñ ah li ko dugg ci nga tagaj. Boy Ndiaye lii di yooyu de. waxo kii mooy Bébé Ama borom mafia jikko bi sa anda duguj moo ko dagaj te lu ko dagaj da ko duguj bu nga jàppee dina xam ne lu ko benke ñenkewu ko ay dof lu rek moom na bu baax ba muy jël taxi nu mu doon waaxoo ak nu mu doon dawee saraxu yi muy saraxu day yëpp dof lu rek suñu du nopp ba saraw léegi. Boy Ndiaye bu nga ko keppee bu nga ko tàncee fii dina rëcc lu muy duggee arène nationale ak lu muy doonee mbër ah waaye bàyyi ma ngeen naan seen atu maam. fii ngeen ñëw seen atu fii ngeen ñëw seen atu maam ñu door leen 33. dégg nga moom Boy Ndiaye bu xamee maanaam yow gis nga Ama Baldé koo koy tëkkaleeg si làmb ji nii yaa ngi nax sa bopp Ama bu wér moom lu mu doon wax góor gum taxawal bu la nee puusal da ngay puus jàll di ko nuyu bu baax di ko wax tamit bu la gi génn na mu ñëw jàpp si bu baax a baax cey doomi Falaye Baldé. waaw di ko woo bu baax a baax si bolo gi ñun Ama ñun xam nañ ko bu baax ñun si koñam lañ juddoo fa lañ yaroo defee lépp Ama ñu yàgg a gis Ama xanaa léegi la nii rek làmb xaw kaa soppi si lu bari ndeysaan barki Seydina Muhammad góor musu koo yeb te góor du ko mus a yeb ndeysaan yàlla xam na loolu doomi loolu Falaye Baldé ji. Billaahi. acca lu ñu mën a xaar ci wàllu mobilisation le 1er décembre arène nationale journée non Diouf si production. kàttanu yàlla suñu borom di ngeen gis lu doy waar ak fils de Ama lu bees tàq dañuy daaj surprise lay doon da nga ciy def kon noonu la demee cantal gërëm ñi lay jàppale ci bés bi. waaw di sant bu baax sama gaay yi nii tamit awma seen fay waaw ndax bu dégg bëccëg muy naaj muy ker muy tàng muy metti yëpp dañuy sonn ngir fils de Ama di dagg seen yitte yëpp
ñoom ñii ñëpp ku si nekk borom soxna nga ndeysaan mais da ngay toog ba xaaju guddi soog a delluwaat sa kër ak yooyu noonu ngir lan sama jëmu ji xeew gii ni di leen sant bu baax a baax a baax aw ma seen fay te incha allahu rabbi yàlla mu yor fay yàlla na ma yàlla may le premier ndam ma ñëw fayal leen si kàttanu yàlla suñu borom loolu rek laa mën a def di sant bu baax waa Paax Lambaay gépp su mel ne sama grand Fallou Diouf moom laa jël nuyoo bi di ko teg si loxo mu gisaareel ma ko foofu noonu waa ay ñoom Diaz Dof ñoom Jéego waa ñoom moom Modou ay ñoom Tafa Coppet ak Moussa Kalaamu léegi mi ngi borom Mbuur gaa yëpp awma seen fay ñoom Fallou Fall ku lim daal juum mais gaa yëpp di leen sant di leen gërëm waa Paax Lambaay yëpp ak Bawol Bawol yëpp di nuyu tamit sama père Garmi Ndione di ko sant bu baax waaw di ko sant bu baax le mara du peuple billahi le mara du peuple démb rek Bantamba TV moom la ñu invité woon waaw di ko sant bu baax na ko tamit sa doom mi ngi lay gën a dénkaat loxo yi nga sotti si ay ñaan combat bi nag moom moo wax du sama combat moom combat am na dama jël lépp teg ko si loxoom di si woo suñu maire Amadou Diarra ay ñoom mëgey sekk pour ñu ñëw jàpp si bolo gi bu baax a baax ñoom Jamil Nuuru laa waaw ay ñoom Pape Góor gi Ndong gaa yëpp di leen si woo awma seen fay di nuyu tamit sama yaay bu baax a baax di ko ñaanal wér ak gudd fan bu yàgg fi loolu te ànd ak wér di kàttanu yàlla suñu acco mu ngi noonu ñu jox suñu grand mooy loolu noonu mu am kàddu yum ci sànni di nuyu ñëpp di leen ziar di leen bëgg ku ci nekk nag ci koñ bi maa ngi leen di nuyu di baalaa ko nekk saa su ne rek coow guddi géegi boo ko déggee ñun la ñu ko waral rek la ndax ndaw la bu nekk ci yoon di sàqu lu naa ay ñaan waaw yëpp ci koy xale loolu nekk di leen baalaa ko di rafetlu tamit émission bi ak seet si bi ñu seet si di la nuyu yooyu di nuyu kii ne di ko mosoo coono si mbalak yeeg tooñ yi ko boy di def waaw di gën daare saa su ne ci lido bi waaw mooy borom lido bi nag soxna si ta la yónni jël ma caméra bi neel Boy Ndiaye yaa ngi direct neel Boy Ndiaye ba muy ñetti yoon ne ko boo tofee ba dugg si taatu bukki di la loxo de xamoo ko delluwaat ci neel Boy Ndiaye boo tofee ba dugg si taatu bukki di la fay génnee xamoo ko bukki waaw dafa dox ba dugg ci fu mu wutul dugg nekk te fii la jaaree dootul dugg dafay génn déggoo olof yëgoo ne ko Pikine nee nañ micro bi nga ne ko Pikine nee nañ bu ñaaree doo ko defati te doo ñaaree ci moom lu tax ndax la ko dugguñ moo ko tagañ la ko tagañ moo ko dugg comme lu laay wax rek man moom sama sëriñ laa koy wax dama jaar sax sama sëriñ rek laa koy wax dëgg la xam nga lu tax dafa nekk xale mais yaru na dëgg la am na respect dëgg la bëgg na ñëpp xam nga di nga doon sax ni man kat siiw naa génn naa télé benn yoon nga yëg sa bopp talu ko fii lay tëdd fii dem ci guddi fee la tëdd bu tëdd foofu bu ñëwee mi ngi toog fi jaaxal bu ñëw ay comme toog kii bang di def affaire yëgul succès maanaam nit kese la dëgg la soo jëloon sa caméra bi nga dugg ci biir kër yi li ma wax la ñëpp di wax fu mu yàgg waxuma la mag de mais fu mu yàgg xale ka fa bàyyi xale yi mën nañ koo tardé ci lépp loolu moo tax ñu ñuy sonn ci moom bu du woon loolu lijjantuwul dëgg la suñu yoon nekkul ci moom dëgg la mais moom moo wane li tax lu mu def neex nañu fi la ñuy nekk ba ay 1 heure du matin ay 2 heures du matin lu mu def neex nañu dérangé wul kenn jàmbatul kenn neewul li muy def kenn neewul dara parce que li mu wane la kon loolu rek bu ko doomu aadama xolu doomu aadama loolu bu seetee ci moom rek lépp lu mu yóotu da koy dëgg la ak Serigne Bawa Kassé nit kese la dëgg la man nekkoo fa ay naan bu bëree dina ko daan ak qualité yi nekk ci moom laa lay wax dëgg la nit ku baax la nit ku am respect ci nit la dëgg la nit ku mën a kaf la nit ku mën a ree la dëgg la
man lii laa mën a seede. te nee nañu yàlla xol lay bu fay. ñëwee dina ko daan ak dina ko def nii. man gaam boobu du ma ci dugg. dëgg la nit ki mu doon laa lay wax. ndeysaan moo tax bu uti jigéen day am. ndeysaan lu mu yóotu da koy jox. ndeysaan ci kàttanu yàlla. ndeysaan fi turandoom bii mu duppee boppam di Ama fu mu jaar. di bégal doomu aadama yi yàlla na fa jaar di bégal ba sut ko aw tur ci kaw a kaw ñu di ko dégg. incha allah yàlla mën na ko dina ko def incha allah dara jot a yàqal. ay xale dañoo xonk rek waaye duñu ay liir ñii. dañoo xonk rek waaye duñu ay liir. dëggantaan déggati naa dëgg bari na déggati naa ay xale yoo dëgg xam ne dañuy cotiser loo xam ne. dëgganti naa dëgg sax mënuñu ko wallaay dégg naa dëgg combat bii nii liñ la ci wax dëgg la def nañ ci lu doy waar. ndeysaan ñi ngi liggéey loo xam ne combat yi am gisuguma mu def kon jaral na ko dëgg la te day am incha allah. dëgg la barke Serigne Babacar Sy yàlla na ko ndeysaan yàlla rawal waay rawal waay rawal Boy Ndiaye rek leen sa feju lu ko ñànk du waxee waaye bu la téewee par kii maam Cheikh Anta Gaawaan da ngay daanu déggal lii yow da ngay daanu de boo jaay damay dégg mu noo def daanu doo def daanu 3 combats la am. ay 3 combats 3 victoires 2 combats nga fi am yow sa premier combat sa adversaire ñëwul. adversaire la daw. ah waaw mais ndam noo ko amee baax non non da nga egg suuf da nga egg suuf. ndam noo ko amee baax ndam la rek ndam la yóbbu na drapeau yóbbu na drapeau ndam la ndam noo ko amee baax waaye maa fi nekkal Boy Ndiaye de moom boo jaay bu mu nax ay supporter am maanaam ñun lamb dañ koy suivre ñoo xam lamb gis nga kooku siiwul teyul fenn. yaa ngi dégg. national ñu bëre ku bàyyi ko si ñu dëgg ci côté arène bi fii. waaw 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 doo dem. ñëwal nii ñëwal nii. non xaaral ma xam kala nii. boo ñaa xamu ci lu mu dugg sax. na représente. acca nga ni ko ñun la. wala kooku siiwul teyul fenn. lu tax siiwul bu siiwul léegi ku siiwul la koy doyee yow ñaar combat la am. non dama ne ku siiwul la koy moo doyee ñuy wër ñun waruñu ko. billaahi. moo ñu wër pour bëgg a yow xanaa doo ko plateau. non samay bët neexut avant ma lay non yow jël naa la. al ko ay verre mi yëpp. yow foog ñu dale verre mi yëpp. kooku moo ñuy wër. mais bu combat bi jeexee ngeen dëndal ma ko ñaata combat la am moom. def na 3 combats 3 victoires macha allah bunti ba ca kaw dóor ci suuf waaye léegi ñun ñaata combat lañ def ñun. ñun ñaata combat lañ def. yéen est-ce que du benn ak benn arrangement waaw waaw waaw. boo jaay mi ngi nax ay supporter am xam nga tax muy nax ay supporter am moom dañuy 3 combats la am. 3 victoires. boo jaay 2 combats la am 2 victoires. benn sans virgule adversaire am ñëw ñu jox ko victoire. te ñaari combats yi mu daane ñun xam nañ qualité yi ñuy daane loolu du si du ko daan mbës mi. billahi wallahi tallahi na muy daane ba boo jaay boo jaay buy daan mbër xam nga lu ne daan ba day jéem a dem ak yow côté nekk côté boobu keroog juñ naa si tànk nee naa ko tànk defar ko te mu leen sa tànk li lay daan. tànk defar ko tànk yi baaxul ànd ak caméra. baaxul man sax mënuma daan waxuma laa kii nii toog boo jaay ñu defar forox yoonam ñu rek forox tool yi ñoo toog fii ñu toll dañoo namm victoire ndeysaan sama mi ngi tuuti tëj. boo ñëwee ay mbokam dañ koo seetaan quoi. dañ ko tayle. dañ ko utal yoon fa tay la dañ ko dugal ci lu mu xamul. dof yi ñooy ñëw nee na keroog dañ séance dañ ko dëmm yi ñooy ñëw. dëmm yi. ñooy ñëw. waaye su la 23 ngeen war a jàkkaarloo waat Bantamba TV n'est-ce pas 23 jinne yi ñëw gis dëmm yi. ak kankurang yi mu doon wax si dee moom la bëgg a man nag yàlla daa dogal face à face man ñëw ma dégg ngeen ngeen baal ma ko jéggal leen ma ko tey sax su ma xamoon ne nii la demee du ma ñëw sax yow faa nga ñëw. wuy ma li wax ci kaw du wax suuf faa nga ñëw. boo Ndiaye. nee ko lu mu pare le premier. doyul te góobu de le premier. jox ko dinañ micro ko bi daan incha allah ñëw fekk si la fi nga nekk. nga nekk. ah le premier dañ koy daan laa la ba pare ñëw barrière jox nga dégg ñu micro ñu wax ak yow. dama koy dagg denc ko boo daanee dama lay wëri boo ñëwut maay dagg maay tëb làngi gi dugg te góobu de bu ma duggee esaat fàttalil ma ko nga ne ma li nga ne woon yaa ngi si ba tey wala. non loolu code lañ ciy def dañuy bàyyi ba nga bëree ba pare bilaay boo Ndiaye dañ ciy def code dañuy lamb. saay saa ñun foofu ñu de. dañuy lamb si de. ah kii buy dem stade biberon lay yóbbaale biberon xale bu ndaw la day nàmp ba léegi pour naam dañuy dox biberon lay yóbbaale dañuy dox dañuy dox. may ko jooy lii jox ko code ba le premier. xale bu ndaw la day nàmp non may ma ko non kañ may ma ko am jooy. waaw laaxe biberon la ñuy nàmp ba tey. boo jaana xamul loolu noonu. ndeysaan mais na pare nag bu baax a baax di ko ñaanal tamit jàmm ak salaam. ndeysaan am na ko solo dara dal. le premier ñëw. yàlla may ñu dem ci kawam. incha allah ci kàttanu yàlla. code 1 la. ak code 1 la koy ñëpp ñoom Talfa ñooñu noonu ñuy wax ñëpp. ñi mu lim ñëpp Talfa daal nga wax ko bu baax na préparé mbaam bee ngi ñëw. ah waaw.
doo dégg mbaam man de duma ci dégg poko mbaam poko mi mbaam xalaatul lenn ilaahi Pikine bu ñu Pikine bëggee rek jugee rek Pikine bu ñu bëggee bu ñu bëggee ñëppay xaar am ñëppay xaar dof lu rek billaahi wallaahi tallaahi lépp fi Pikine lépp fi yaatu maanaam bu ma déggee da ngeen a bëgg a def Pikine yaatu waaw lu fi manqué Pikine mbooloo dégg na nga yamba am na sangara am na suuf arène bi fa mu nekk arène bi fu mu ne waa arène baa ngi ne de mais fi ci des leen ah moom mooy bul tudd suñu dem dañuy dox suñu dem dañuy dox arène bu mag bi la soxna si bul tiit arène bu mag bi la waaw di ragalu ñu loolu de si ginnaaw arène bi la jëm waaw ñaari bu nekk bu ndaw bu mag ñoom kol baa ngi nii de Pikine mbooloo la jëm waaw waaw bu laa mu jeexee ñu la mës ko si billaahi loolu la demee wax ko armée yi ñuy tabax nii yu bees yi moo ko nar a irrigué day dof dof dama lu ne rek Pikine mës na jàkkaarloog Balla Gaye ne ko man ak yow làmb la après làmb la ah boo ñëwee daf ñoo tëb waaw mais ñun ak moom combat la après combat non bu combat bi jeexee nag bàyyi leen ko seet non dafa am wax ju boo mu ñëwee wax dafa am lu mu wax si sama père lu doy waar combat la te loolu noonu man géew laa koy fajee borom bale baa ngi nii après làmb ji làmb la caaxaane wuñ ko sax borom bale bi ñëw na nu balewul rek day gaañ après lamb ji balewul rek day gaañ soo jaay day dof dof lu rek Boy Niang ne ko dëkk bépp avion di dem naa fa ilaahi yow mi dëkk bu avion war a dem nga fa waaye moom it nee na dëkk buy lekk jën bu ne rek xam nga dafa am ndox ma wàcc na fa ndoxum si keroog bu ñu wàccee daf ñu xamal ni carrément Aziz Ndiaye bokkam la ne ko xaalis doo ngeen mun bëri olof la de danaa cax nag lu waral lool fexe koo cax mais dama ne lu waral lool après combat ngay xam ne mais wax na dëgg bu làmb ji jeexee kuy sa baay Ale Ndiaye koo bokkal Abdoul Aziz Ale Ndiaye mooy suñu baay wax moom li mu xam la wax bëgg-bëggam la wax yéenay wax li ngeen doon loolu ko wax dama ne Pikine leen dëkk rek doy na xam lépp wax lépp ma ne après làmb la ilaahi maanaam après combat avant combat après lépp ci combat lépp ci combat bi ngeen di dugg ak moom soo gis mbër bëre mbër ba pare génn télé naa ko sawaay maa ngi jégalu li ma waxoon mais bii du ko gis ok lu leer laa lay wax Boy Niang dafa dugg ci lu mu xamul ay mbokam dañ ko seetaan ba tayre ko comme nee na nag moom bii rek xaalis rek ngeen Boy Niang dafa dugg ci lamb rek mais lamb amu si waalis rek non waa ne ko si dugal surtout avance bu mu jël nii Boy Niang bu doon ay Ndiaye du am dara ci lamb mu ne dem bokk ay ndijaayam dem di jaay ceeb wala muy jaay bu dul woon ay Ndiaye du am dara ci lamb parce que amul bëre bi rek du bëre bi du fit bi nee naa la man góor gu ñemew la jàkkaarloog man ci bët wax ma lu may wax doo ma daan yow mii nii waaw Boy Niang keroog lamb ji yëpp dafa sëgg ñu xool tànku sa waay même bi mu ko naan pataanga yow sax man li ma gën a soow si Boy Niang sax yow nan ngay amee sa adversaire jàkkaarloo ba pare ñëw di nelaw looy nelaw wax la ngeen ko def la lan lañ ko def defuñu ko dara ah yéen a ko def kat dina nelaw bi mu gis moo ko tiital mais defuñu ko dara defaguñ ko te yow defaguñ la am yow ngay nelaw waaw mais yéen a ko def ah yéen ñi yori kolom ak i baleem kay dina nelaw loolu gars yi ñëw ruube nii rek neexal nii rek soxna si mais ñun jubluwuñ ci dara kol bi dañ koo jaay doole kii moom lay kuloo xanaa ko doon def waa léegi doo leen ma ko jox ma yóbbaale ko kon waa léegi non bàyyi leen ma yóbbaale waa léegi bàyyi leen ma yóbbaale ko mën naa kaa yóbbaale ci moom laa jël mën naa dindi mbaxane mu gën maa gis bu amee fitu daax wi cax ko may ko loolu laa wallaay soxna si kol bi pare guñ ci ok xam nga sa moromu góor boo jàkkaarloog moom ne ko maa la mën loolu du dara déedéet yaa ngi dégg boo ma nee naa la du ma dina la daan loolu du dara déedéet mais boo ma tëkkoo rek yëngal ma acca mu ngi noonu Boy Niang mënoon naa ko bàyyi ñu def signature ba pare wala ñu def jàkkaarloo ba pare après mu ñibbi nice parce que lamb la rek dañuy waxtaan de lamb la mais li mu wax ba ñu jël kolom bii nii dina ko coûté cher lu leer naa lay wax acca mu ngi noonu mais tamit daa am ku ma fàtte ñu kenn semaine Iliman Thiaw sama doomu ndey waaw di ko nuyu bu baax a baax di ko masa coono ak Amath Sall ak sama yaay tamit ki nga xam ne mooy Sala Diop waa Thiawén ñëpp bàyyuma kenn su nekk sa tur ak sa sant waa boppu coor tamit awma seen fay jum Modou Lamine waaw acca bu baaxee rek ñu baax a baax acca jërëjëf di nuyu Pikine gépp koo xamante ni da ngay bëggee fils de Ama aw ma sa fay sama mag Oumy Diop ko gërëm bu baax a baax acca jërëjëf anda nag acca merci beaucoup non